Hello guys. Welcome back to our channel. Dal leen a jàmm beneen yoon ci suñu seen YouTube jàng anglais ci wolof. Our today's lesson is about selling and buying. And this is the following lesson of the last lesson. Dal tey nekk suñu leçon ñu ngi koy def ci jaay ak jënd. Bii moo topp ci leçon buñ defoon bii passé ci mit jaay la ak jënd. Today we are going to learn some new vocabulary about selling and buying. Tey nekk dañuy jàng yenn vocabulary yu bees ak yenn expression yu bees tamit insha allah and some new expressions. Aywa, let's go. How are you? Donc kii dugg na ci boutique bi mu ne ko how are you? Nanga def how are you? mu ne ko I am fine and you? I am fine and you? Maa ngi ci jàmm yow nekk donc and you moom mooy yow nekk. mu ne ko do you recognize me? Kuy jënd moo ko wax na ko do you recognize me? Ndax xàmmee nga ma? It seems that you came here last Saturday. Dafa mel ni samedi bi weesu ñëwoon nga fi. Of course. Donc of course moom day dëggal. Donc of course. Waaw. Mun na nekk waaw wala baña. Après jaaykat bi nag what can I help you again? Donc dimbale woon na ko again bi mooy beneen yoon donc lan laa la wala ci lan laa la mun a dimbaleeti donc dimbale woon na ko ci lan laa la mun a dimbaleeti. Where are the ladies wear? Mu ne ko ana wala fu yére jigéen yi nekk ana yére jigéen ñi wala fu yére jigéen ñi nekk. What kind of ladies wear do you want? Ban xeetu yére jigéen nga bëgg donc ladies wear waxoon nañ ko moom mooy yére jigéen. I want a dress because I have a naming ceremony. Mu ne ko benn robu laa bëgg ndaxte dama am ngénti donc naming ceremony moom mooy ngénti naming ceremony. Dresses are over there. rob yaa nga fee donc dresses are over there rob yaa nga fee. How much does the white one cost? Bu weex bi ñaata lay jar. How much does the white one cost? White moom mooy bu weex. It costs 25,000. Juróomi junne lay jar. That's a lot. Wala nga ne that's expensive ñaari boo ci wax baax na that's a lot wala that's expensive. That's a lot mooy dafa bari. That's expensive dafa seer. Après jëndkat bi ne ko 15,000 CFA is good. 15,000 CFA is good. Mu ne ko ñetti junne baax na donc jëndkat bi moo ko wax ñetti junne baax na. Mu ne ko no that's too small. Mu ne ko déedéet loolu dafa tuuti donc prix bu mu ko fay baaxoon mu ne ko loolu dafa tuuti that's too small. Now let me give you 20,000 CFA donc 20,000 moom mooy ñeenti junne waaw. Now let me give you 20,000 CFA mu ne ko léegi bàyyil ma jox la ñeenti junne. Okay, do you want something else?
ok, do you want something else? mu nekk baax na donc ok mu ne nekk baax na mu nekk ok danga bëgg leneen ndax danga bëgg leneen. Do you have earrings, bracelets and baby's wear? Do you have earrings? donc boo ne have baax na earring have baax na have baax na mu ne ko ndax am nga ay jaaru nopp donc earring moom mooy jaaru nopp, bracelet moom mooy lam and yëre xale donc. What kind of earrings do you want? What kind of earrings do you want? What kind of earrings do you want? Yan xeetu jaaru nga bëgg? What kind of earrings do you want? I want golden earrings. I want golden earrings. Earrings. I want golden earrings. Ay jaaru woor la bëgg donc or jaaru or la bëgg moom. They are here. They are here. They donc they bi mi ngi remplacer jaaru yi donc mu nekk ñi ngi nii jaaru yaa ngi nii. They are here. I choose this one donc I choose this one. Choose moom mooy tànn donc I choose this one. I choose this one mu nekk bii laa tànn. I choose this one bii laa tànn. Okay, how old is your baby? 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 ñaata at la sa doom bi am? He is a newborn. He is a newborn. He is a newborn. donc doomam bi day doog di judd mu ne ko dafa dooru judd mi ngi doog di judd donc amagut at. Do you want ready to wear or second-hand clothes? Do you want ready to wear or second-hand clothes? Do you want ready to wear or second-hand clothes? mu ne ko ndax prêt-à-porter nga bëgg wala fëgg jaay. Second-hand is cheaper than ready to wear. Second-hand moom mooy fëgg jaay. Second-hand is cheaper than ready to wear. Ready to wear moom mooy prêt-à-porter mu ne ko fëgg jaay moo gën a yomb prêt-à-porter donc prêt bi mooy prêt-à-porter. Where is the bill? Where is the bill? Where is the bill? donc boo jëndee ba pare dañ laa war a jox facture mu ne ko ana facture bi. Where is the bill? mu ne ko it's here. It's here. It's here. Thank you. mu ne ko mi ngi nii jërëjëf donc jaaykat bi moo ko wax lool. mu ne ko you are welcome. You welcome bu la neexee nga ne you welcome wala you are welcome. You welcome. You are welcome. amul solo amul solo. You are welcome. Okay guys, thank you for listening this video and watching this also. Don't forget to subscribe, to share it with your friends and to like it. Thank you. See you in another lesson.